xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Mbathio Ndiaye da ko fecckat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu waa division spéciale bu cybercriminalité tegee loxo Babacar Dioum ñu gën koo xam ci turu Kocc Barma kookee daal dinay déposer plainte daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Babacar Dioum alias Kocc Barma. c'est li ni mel kii di Mbathio Ndiaye ne ginnaaw bu waa division spéciale bu cybercriminalité di daan teg loxo kii di Babacar Dioum ne nekkut woon réewu Sénégal waaye Dubaï la demoon ci benn déplacement professionnel waaye nee nag ginnaaw ba mu yëgee que ne waa division spéciale bu cybercriminalité daal dinañuy teg loxo Babacar Dioum ñu gën ko xam ci turu Kocc Barma ne dafa daal di dakkal lépp lu mu daan amal daal di ñëw ci réewu Sénégal daal di wax avocat ñu daal di porter plainte kookee di Babacar Dioum te ñu gën koo xam ci turu Kocc Barma ndax ne kookee di Kocc Barma ci ay at ci ginnaaw da ko contacté woon di ko doon xamal que ne dafa yoroon ay vidéom si nga xam ne da doon amal na ko sudut noonu te si li ni mel da si doon amal chantage jëmale ko ci jëmmam di ko laaj mu daal di koy jox xaalis wala ñoom ñaar ñu daal di ànd daal di amal naka sudut noonu nee nag ci sàkkuteefu Kocc Barma yooyee da cee bañoon ba tëdd ci suuf daal di koy xamal que ne du ko jox ñaar dërëmu Mali waaye tamit bu mu xalaat benn yoon ñu daal di ànd ne li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Kocc Barma jëloon ay image am yi nga xam ne da ci doon amal naka sudut noonu daal di koy publier ci benn site bi nga xam ne moom moo ko doon gérer ne loolee nag sababoon na ci réewu Sénégal ñu ko doon waxtaanee mu amoon akub ngandam buzz nee nag li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba mu yëgee que ne daal dinañuy teg loxo kii di Babacar Dioum alliance Kocc Barma mu daal di bàyyeekoo ca Dubaï bu mu nekkoon daal di koy porter plainte. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.